أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. tey dama ñëw indiwaat beneen leçon muy lan alfaa'il français naan ko le sujet mooy lan ki nga xamante ni moo def jëf ci waxoon naa leen fi'lu ism ak xarf waxoon naa leen la mooy fi'l mooy jëf léegi nag tey kan moo jëf-jëf ci tey moom la ñuy wax muy la alfaa'il. ma huwa alfaa'il la mooy faa'il mal faa'il alfaa'il huwa ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala man fa'ala al-fi'l mu ne lan faa'il mooy lan moom ism lay nekk jàngoon nañ ism kon faa'il du nekk fi'l du nekk xarf mais ism lay nekk mais ism lay nekk maanaam tur mais marfu' kon dañ koy mas damm toujours faa'il mais taqaddamu da koy jiitu fi'lun ab fi'lu muy jëf mais wa dalla mu tegtale tamit ala man fa'ala al-fi'l ci ki def jëf ci par exemple jaa ñëw na muhammadun muhammad kan moo ñëw muhammad moo ñëw ñu ne muhammad al-faa'il rakiba war na ibrahim alxisaana fas bi ñu ne kan moo war ñu ne ibrahim kon moom mooy faa'il bi yashrahu moo ngi expliqué al muallimu jàngalekat bi ak darsa leçon bi léegi lan moo xew explication kan mooy def explication ñu ne al muallimu mais al muallimu ngay wax doo al wax al muallima moo tax damb lañ koy wax foofu kon loolu nga ne wa warisa doon na suleymaanu daawuda kan moo doon suleymaan waxatala daawudu jàll toujours damu kon sama gars yi tey loolu lañ indiwoon faa'il bu nekkee ismu mufrad dana ñëw si faa'il bu nekkee musanna jamo muzakkar saalim ak yeneen asmaan xamsa yooyu nan lay demee kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen abonné aimé partager merci beaucoup